asalaamaaleykum chers internautes maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am ci Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenté nga partagé pour aider chaîne bi. sujet tay bi nag na rapporté ci li ñuy woowee triangle of monothéisme di daal di joxe li nga xam ne mooy ñeenteelu religion bu bees religion wu keneen ku dul Dajjal. su ko defee tey ñu daal di dugg ci détails yi daal di seet naka la demee. su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. comme niñ ko seetluwee ñun ñëpp gis nañ ne ñii di gouvernement yi ak ñiy jiite ci yenn dëkk tubaab yi dañoo bëgg effacer lépp luy dem ci mbirum religion mbirum gëm yàlla. surtout dernièrement gis nañ lu ñuy xeexee surtout li nga xam ne mooy musulman yi maanaam jullit yi di bëgg effacer lépp luy jëm ci suñu ay pratiques religieuses suñu ay gëm-gëm lépp luy jëm ci yàlla dañ ko bëgg effacer complètement. loolu c'est parce que dañoo bëgg a daaneel àdduna bi nu muy doxee actuellement ak mbirum gëm yàlla yi effacer lépp luy moralité tradition ak li yàlla digle doomu aadama war koo def te mu nekk lu gën ci moom remplacer ko par ay idéaux ay xalaat ay philosophie yoo xam ne ñoom ñoo ko développé surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci yenn sectes yi ci yenn organisation yi comme franc-maçonnerie yi ak yu demee noonu. donc ñoom lu ñu bëgg mooy monde bu bees monde boo xam ne dañuy ci teg seen propre règle seen propre vision. léegi dinañ xool nag li tax ñu développé li ñuy woowee triangle of monothéisme ak fan la jëm ak lan mooy triangle du monothéisme. triangle di signifier judaïsme chrétianisme ak islam. ci datu 15 juillet 1792 la benn manifeste bu ku tudd Brunswick daal di génne di wax ci mbirum yàlla yépp suñ leen boolewee mu nekk benn ñu daal di créer benn yàlla bu bees boo xam ne dafay tolloo ak xelu nit muy Dieu de la raison ñu koy woowee tamit Dieu naturel. mu nekk nag période boo xam ne déjà dëkk wu tubaab yi dafa bëri woon ay perturbations surtout ak invasion prussienne bi nekkoon na ci seen suuf indil leen ay guerre ay problème politique économique ak yu demee noonu. nekkoon tamit période du révolution française mooy yi tubaab bi di daaneel seen roi yi ak seen reine yi di ko remplacer par république maanaam par ay président muy période de 1789 1799. loolu nag nekk date yu important parce que waxoon naa leen ci benn vidéo bi mu publié tout récemment ci mbirum franc-maçonnerie ak transition bu mu def jóge ci chrétienté dem ci athéisme ci 1717 bi ñu defaree seen loge bu mag boobu foofu ci Europe. donc date yi nu mu correspondre ak ñoom seen tabaxu grande loge bi du hasard. franc-maçonnerie bu bees boobu daal di installé commencé en 1717 moo nekk ci ginnaaw li nga xam ne mooy révolution française boobu ak mbirum daaneel li nga xam ne mooy royauté bi ak mbirum chrétienté maanaam gëm yàlla teg yàlla ci lépp li ngay def. ci période révolution française boobu dañoo daal di profito daal di wàññi li ëpp ci christianisme bi ci population bi daal di wàcce li nga xam ne mooy seen gëm-gëm jindikoo le plus possible même si desoon na ñoo xam ne gëmoon nañ yàlla ba tey mais boo seetee ci population bi li ci ëpp dañoo daal di commencer adopter li ñuy woowee laïcité ak li ñuy woowee culte de la raison wala tamit celui de l'être suprême. culte de la raison boobu wala tamit religion naturelle lu muy correspondre mooy yow yaay définir lan mooy sa yàlla. xam nga d'habitude yàlla dafa am benn prophète benn yonente bu muy wàcce mu daal di révéler benn livre daal di wax nit ñi lépp li ñu war a def xamal leen lan mooy lu bon ak lan mooy lu baax. wante ci culte de la raison boobu yow mi doomu aadama yow yaay jóg xool lan nga bëgg def ak lan nga bëggul def à partir de là ci sa raisonnement nga définir ndax loolu mooy lu baax ak loolu mooy lu bon ci loolu. problème bi mooy raisonnement boobu dafa méngoo lu bari ak li ñuy woowee satanisme maanaam satanisme noonu lay demee yow yaay seet lu la neex nga daal di décider ne lu baax na wala lu bon. culte boobu mu ngi jóge ci athéisme ak ci naturalisme de ki ñu doon woowee Denis Diderot. mu nekk benn pratique boo xam ne franc-maçon yi tamit di nga koy def parce que ñoom seen religion noonu la demee soo ko bëggee woowee religion maanaam ñoom ñooy établir lan moo baax lan moo bon ak defar seen bopp ay rituels yoo xam ne moom la ñuy pratiquer ci seen biir loge. donc loolu moo tax
li nga xam ne mooy religion jullit yi sonal leen torop parce que jullit yi d'accord ñu ci loolu. ñun dañoo am li nga xam ne mooy suñu alxuraan suñu ay xadit yoo xam ne moom la ñuy topp lépp lu yàlla wax moom la ñuy topp duñu jug rek ku nekk jóg seet lu la neex rek nga daal di décider ni lii tey baax na lii tey bonul lii et cetera et cetera. donc dafay yomb trop loolu moo tax nag jullit yi sonal leen trop ñu bañ trop jullit yi di leen xeex foofu ci France. gis ngeen actuellement lépp luy abaya boo ko fa solee te abaya rob rek la ñu indi la ay problème. asalaamaaleykum boo ko waxee foofu tey police mooy ñëw sa kër ñëw fouiller say bagage sa su demee neen ñu jël la yóbbu prison tëj la xool la quelques jours soog laa bàyyi nga dem. donc seen religion boobu la ñu nekk di établir nànk-nànk mais ni ñu koy établir yëfu jaay xel la ñuy def maanaam ñëwuñu rek ne lii 4e religion bi la religion boo xam ne dañoo boole yeneen yëpp judaïsme christianisme ak islam boole ko def ko benn muy nekk 4e mu nekk culte de la raison. waxuñu ko nit ñi déedéet nànk-nànk la ñu nekk di changer jikko yi ci film yi ci musique yi etc. di def de telle sorte que nit ñi bañ a pratiquer seen religion parce que tamit affaire bi mënuñu ko defee d'une façon brusque day indi ay histoire day indi ay heure te ñoom toujours dañuy jaar ci suuf comme ay jaan dañuy def toujours de telle sorte que nit ñi dañuy réer nànk-nànk. donc ma jox leen détails yu seen yàlla mooy lan seen yàlla bi ci xelu nit lay jóge te tamit ci say observation maanaam ci li nga xool li nga seetlu ngay établir sa yàlla naka lay mel. amul moralité te du intervenir ci sa àddina ci sa dund nga am problème nga ñàkk am problème du intervenir mu nekk benn puissance maanaam benn doole boo xam ne kenn mënu ko gis benn espèce énergie mu nekk benn yàlla boo xam ne du wax maanaam du communiquer ak ay maanaam ñi koy topp doo ko julli nekkul ku baax nekkul ku bon xamul lu baax xamul lu bon nekkul tamit yàlla boo xam ne dafay révéler comme yeneen religion yi nuñ koy révéler comme islam nu mu amee yonente Mohammed sallallahu alayhi wa sallam wala chrétien yi ki nga xam ne mooy yonente Isa moom daal kenn révélé wu ko yow yaa koy génnee ci sa xel. donc laïcité boobu tubaab bi di wax di tudd tout le temps foofu la jóge ci Dieu naturel boobu mu nekk loo xam ne Napoléon moom la utiliser bu muy bind li nga xam ne moom la woowee Bible athée alaha base bi mu doon nag ku nekk dangay pratiquer sa religion foo xam ne kenn du la gis kenn du la yëg kenn du la dégg muy loo xam ne arrivé nañ ko def ak christianisme tamit ak judaïsme parce que ñoom ñi fa nekk ay orthodoxe di pratiquer religion bi nu mu nekkee woon dès le départ maanaam ni ñu ko révélé woon bëriwul seen population bëriwul contrairement ñi nga xam ne nag mooy jullit yi nga xam ne dañuy nekk di muuru di sol ay abaya ay xaftaan ay yëre yu jot yoo xam ne daf leen di déranger te dafay feeñ maanaam ñëpp mën nañ gis ne ki jàll ni jullit la parce que dafa muur te ñoom loolu la ñuy bañ bëgguñu dara daal di dépasser maanaam ku nekk dañoo war a jaxasoo nekk benn religion lépp war a maase ay affaire communauté yooyu bëgguñu ko ay affaire ñii ñoo nekkee ni ñii nekkee na la séparation boobu bëgguñu ko ñoom loolu lañ bëgg wante benn religion boobu defuñu ko par hasard comme ni ma leen koy expliquer ci yeneen vidéo yi au fur et à mesure da ngay gis ne li ñu bëgg mooy préparer terrain bi pour kii di dajal bu ñëwee lépp yomb bu yegsee du nar a nekk di xeex li nga xam ne mooy religion yi day ñëw rek daal di ñëpp a maase su ko defee moom day ñëw établir boppam religion boppam loolu moo tax ñi nga xam ne di gouvernement yi duñu xeex loolu xew foofu Israël maanaam sioniste yi nekk di rey palestiniens yi parce que xam nañ ne seen buur ki ñuy xaar seen prophète dajal bi ci seen biir la nar a génn juif yi ñoo ko nar a établir ñoo ko nar a dooleel parce que ñun ñëpp xam nañ ne bés bu dajal génnee lu toll ci 70,000 juifs ñoo ko nar a topp comme ni ngeen ko xamee bi yàlla wàccee yonente Isa ñoom nanguwuñ ko woon comme jël ko comme yonente contrairement ak ñi nga xam ne mooy musulman yi nga xam ne reconnaître nañ Jésus Isa comme étant suñu yonente ak ki nga xam ne mooy prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam waaye te ñoom nanguwuñ kenn ci ñoom ba léegi ba tey nee nañ ñoo ñi xaar seen yonente li ñu xamul mooy ki ñu nar a topp moo nar a nekk dajal bi moo leen nar a alak loolu yépp nag ñoo ngi ko bind ci seen Talmud bi ñu def ko en hébreu bañ koo traduire yaakaar ne nit ñi mën nañu fexe am pexe ba lire li nga xam ne def nañ ko ci Talmud bi mu nekk ay bind yu garaaw beneen jour su ma amee jot dinaa def benn vidéo d'ailleurs exclusivement ci Talmud bi ak lépp li nga xam ne bind nañ ko ci yeneen nit ñi nga xam ne nekkuñu ay juif ak ñi nga xam ne mooy Jésus ak Marie lépp lu ñu wax ci ñoom donc quelque part lii moo gën a tax ñi nga xam ne mooy franc-maçon yi jël seen ay rites yu bari seen construction temple yi
calqué ko ci ki nga xam ne mooy roi Salomon. ñoom ñëpp antéchrist bi la ñuy xaar, dajal bi li ñuy xaar. tout récemment d'ailleurs maa ngi doon dégg ki nga xam ne di Macron comme que moom dafa rakkaaju di naan nag dafa war a bindaat Coran bi, maanaam dañ ko war a bindaat pour que mu kole mu daal di méngoo ak ñoom li ñu bëgg ak ñoom seen dëkk seen gouvernement nu muy fonctionner. dafa war a amaat Coran bu bees boo xam ne mooy gën a daal embrasser ñoom seen bëgg-bëgg. donc en gros dañoo bëgg a modifier suñu alxuraan de la même façon que nu ñu modifier li nga xam ne mooy bible bi. donc nu ñu bindaatee modifier li nga xam ne mooy bible bi ba ñu am léegi ba ay 60 livres ku nekk naan bii la loolu lañ bëgg a def alxuraan. modifier ko ba yépp jaxasu. mu nekk lu jar a bàyyi xel ndax bés bu ñu leen setaanee rek dinañ dugg ci suñu biir jël suñu livre coranique bi suñu alxuraan bi bindaat ko def ci lu leen arrangé daal ñuy réer. voilà cher internaute yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bi ma leen remercier ci seen présence ci chaîne Kumpa TV, la chaîne du mystère, la chaîne du paranormal. di leen ñaan ngeen abonné bu dee abonné goo leen, ngeen commenter, ngeen aimer, ngeen partager pour aider li nga xam ne mooy chaîne bi. su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous pour un autre jour, un autre mystère sur une autre vidéo. À bientôt.